na ngeen ko jël de tas ko ci àdduna bi ma xam kan la góor a jum la tudd nee na moom la tudd moom kay dana ko dégg wax nga nga bëgg jël min nuuri yi di ko def tama xam nga ñaaw min nuuri yi ni mu doyee waa ak la ca nekk kenn daa xam ma gën di yent bu jeexul tàkk amoon fenn foo koy mujjee du ci tama yi yàgg naa wax ci way yi man ku ne dégg na may wax de dëgg la de ku ne dégg na may wax ni ñuy waye wayi nañ ko bàyyi nañ ko bàyyi wayi dañ ciy jaamu yàlla defaroo ci sa wàllu yàlla yokkoo sa cere sallallahu alayhi wa sallam waaye def ko ay tama di ko fooy tuddatoo yonent bi leneen ngay tudd kon nag lii ku di jullit war na laa ñetti waxuma nag laa siyama koo xam ne bokk nga kër Cheikh Seydi Hadji Malick yi daal bëgg naa ku ne jot nee na man lay jégul ma ne ko man matuma jégul Maodo war a jégul waaye du man de ki ngay jégul man bii ki muy jégul nay Seydi Hadji Malick kooku lay jégul ci moo wax bàyyil ñu ko fi ak mag ñu di ko wax ba jot ci ñun ñu di ko wax ñu bëgg fu mujj fu baax ñu nar koo mujjee fu dul noonu waaye dafa àgg de yéen fi Maodo léegi dama ne liggéey seen xaj naaj des tey yàqoo waaye kenn mënu ko yàq kenn mënu ko yàq kon nag xale bi def lii du man lay jéegul ndax man moom moom waxi jaamu laay wax man maa jéegul ndax jéggalam yoruma te ko war a jéggal kenn ku si xaj naaj am déet bu ngeen ma wuyu moom rek la war a mën a jéggal kon nag ngeen xamee ko noonu balaa cee kenn addu mën naa ko njëkk a wax yàlla dogal nag ton wax ji ci man mi lu njëkk a bàyyi ko kon nag bu di nit defee lu mu ci waru def naa ko njëkk a wax ñëpp dégg ko wax naa ko Souleymane nee naa ko nang ci wax ku ma cee xam ku may xamee nga taxaw ci géew dinaa la nang ci wax noonu la foofu la ma ne ba jël ma bàyyi loxo ci ma bàyyi ko sama borom bàyyi ko ki nga xam ne mooy borom wax bi di moo daan Cheikh Seydi Hadji Malick balaa moo dee dina gis loo xam du ko wax kenn tuut ci yàlla la